cey final poids lourd lamb Fans Club Mbouloum TV leyanu ne kam ngel ne Mbouloum a xewta digante Yalla Koɓale bu Mbouloum Monsieur Mané wala Xamakal Ceken i ñoom fo pelelum lambak lamu lambo aja président Mohamed Sarr bëgg nañ la kontaane la di bëgg 100% Mbouloum TV bi ñëpp amatrice bëgg nañ leen cey loolu Monsieur Mané Yalla Koɓale bu Mbouloum Yalla Koɓale à gauche Monsieur Mané à droite aja tande awa jam bëgg nañ la yak tande Sarr di leen kontaane jaamu ci yéen aja grand Cheikh bëgg nañ la borom Njaafat cey loolu noonu la demee jom so mi ñowan mbiyan leen fa nun ade mbadid meke de dona den nak dik fa 15000 francs ina ma fuga xano jegi nak yenna jegi nak cey njom dina la lamb lepp taranga la waaw waaw cey ñowola artiste feler aca arbitre neena bore wuñ cey loolu deuxième édition lamb Fans Club Mbouloum TV la bëgg sama grand Pape Sarr di ko kontaane moom itam di bëgg bépp TV Fans Club bi ñu ñoo ñu ñëwut bëgg nañ leen cey loolu Monsieur Mané Yalla Koɓale o Mbouloum Monsieur Mané cey loolu dana la boobi phénomène la mais Monsieur Mané tamit moom itam technicien la cey loolu Monsieur Mané zongale Yalla Koɓale bu Mbouloum jël na lambu Fans Club Mbouloum TV deuxième édition cey loolu naa la lii mooy lamb amak lamu lambo naa la fii lay xewee ci Mbouloum ko sama gaay présent ngi noonu waaw noonu la demee